الحمد لله الذي أنار الوجود. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi guddi gu mag di guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki koy amal di Ibrahima Badiane Iran Ndao ci ndigalu xalif général des Tijanes Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Mansour Sy borom daara ji Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin Serigne Pape Malick Sy Serigne Maodo Sy Dabakh Serigne Mansour Sy Djamil Serigne Mbaye Sy Abdou xaritam Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Serigne Amdi Modou Mbenda Fall xalif général des Baye Fall Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass xalif général des Niassène Serigne Assane Seck xalif général de Thiénaba Serigne Mamadou Makhtar Laye xalif général des Layène Cheikh Al Bekay Kunta xalif général des Ndiassane ak mboolem xalifa généraux yi nga xam ñu ngi ci diwaan réewum Sénégal Ibrahima Badiane Iran Ndao moo ci woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye gàmmu annuel bi nag mu ngi ko dara jëlee ki nga xamante ni moo di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko Ibrahima Badiane Iran Ndao ñan ñooy parrain yi mu ne Abdullahi Aboubacar Ousmane Alioune Bilal Hamza Jaafar Zeynu ibnu Harisa Ousseynou ak Hassan maam Ibrahim yaay Aminatu yaay Mariam yaay Hadija yaay Aïcha yaay Alimatu Sadiya Summaya Rabbiyatal Haddawi Asmaahu bintu Aboubacar yaay Haajara ak yaay Sarata kon nag mbokk jullit yi mbokk taalibe yi guddi gaa ngi noonu di guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàmmuk annuel bi nga xam ni Ibrahima Badiane Iran Ndao moo ci woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah képp ku dégg woote bi rek mooy sa invité bés bi nag samedi le 20 mai 2023 à partir de 18h ci diwaanu Thiès promenade des Thiessois képp ku ci bëgg ay leeral rek mën nga daal di woote ci 77 656 92 65 wala beneen numéro bi 77 012 42 42 asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillahi alladi anara al-wujud.